te ndaw mooy dooni mag ëllëg xale kenn du ko xeeb xale dañ koy responsabilité jox ay responsabilité gis nga yontu yàlla Muhammad jamono bi muy jox Usaama muy jiite armée yonent bi boobu mi ngi toll ci 17 ans 18 ans mu jox ko armée mu jiite mag ñi ndaw dañ koy joxe xale yii nga xam ne ñu ngi ci réew mi nan mag ñi am yërmande ci ñoom te ku mën a dimbali ndaw nga dimbali ko ndax xale yi jaaxle nañu te dafa mel ni ne seen àdduna dafa mel ni lu xaw a lëndëm te loolu ñàkk yërëm ndaw loolu problème la chaque jour nga di ko xoolee kii xale la mais xale dañ koy responsabilité jox responsabilité ca ba muy nekk ndaw xoola Serigne Babacar ba muy jox xilaafa gi 37 ans waaye tamit wax xëribil akaabir mu ne ndaw yi tamit nanu respecté mag ci illaq itam mag moo leen dajeel yée nit ngeen respecté mag ñi mais mag ñi nan leen di yërëm di leen dimbali xooloon ba ko sëñ Babacar di wax